ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما فكلي واسربي به فاصل بصرف الحسنات سيدات لمحسنات مريم فوقت موقنات هند الذي لم يدرك فاصل بظرف الحسنات سيدات للمحسنات مريم فوقت موقنات هند الذي لم يدرك كن فيكون لك خير رسول الانتقاد وبك فسستقاد ولم يكن بمشرك لم يقبل عند المؤمنين كنوك والمسلمين يا أم خير بمحسنين محصنة من سراك يقودني لمديك ما انكفاد لن خدهوك فسبي بشر المدهيك كل تاخير مدرك واجعتك اليوم بما يديم لي خوتا بما إلى احتواء إيسا بما من خير خاص لداك أنت سلالة الكرام ما أمانا وكهارا وأنت تليتيرا بلانتحن لشروك شكرا بنا الكريم سأنكي شكرا لا يرين ابنك لما يرام إن الذي لم يدرك رمت بساعة من حبك ردا يودي محرمك من ربي ساعة حبك محت الهدى والنسوك للحريك ابنك لا بعليك هند العالمين ممسيك يا عمر المالك يا عمر للحريك ابنك لا بعليك هند العالمين ممسيك بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك
نافدانا بما يوخل لدلها لخالق المسيح هدياتي قصيبي لا هدم كما تقبلا هندك من قبيلا من جديك المصبرات هدياتي قصيبي لا هدم كما تقبلا هندك من قبيلا من جديك المصبرات وخير حينا اجعلها ربي هذه القصيدة من أعظم ما تتقنا بها الفضول يا خير من تقرب إليه المتقرب المستقيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي قسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين أما بعد mbokki taalibe yi mbokki jullit yi waa kër Cheikh Abdou Lahad ñoo ngi leen di nuyu nuyoo islam nuyoo bi gën a sell ci suñu nuyoo bi fii jàmm ak yërmaane yàlla na wàcc képp koo xam ne teew nga fii ci jotaay bi ak foo mën a nekk di dégg suñu kàddu xam naa dañoo mënut a nekk sànni ay kàddu yu néew rek ndax laa taxawaloo sayin ba xëy isni par isni sartum fi xubóori saani kon ndigal bu jógee rek jëfe ko rek mooy di des waaye ku ne xam ne ñun xamuñu dara mënuñu dara xamuñ ci moom it dara ndax xam nga ne waxtaanee ku mel ne Cheikh Abdou Lahad lu jafe-jafe la waaye lu yomb la ndax bu liggéeyam Cheikh Abdou Lahad dañuy wax ne ndaama lu gàtt ne man tolloo ci wóomam njool moo xam ne bopp ma ngi laal asamaan nga bëgg a xam la ca ndabam yaakaar naa loolu yombut xanaa dañu nabi ci moom rek ndax xam ngeen ne Cheikh Abdou Lahad moom de dañ koo waajal aw jiw xolil ko puudaral ko ba nëpp yàqul aw jiwam Cheikh Abdou Lahad dina aw jiwam mu sax ñor meññ naat mu génn ci lu jeex jëriñ ci waa adduna jëriñ ci waa alaxira xam nga ni Cheikh Abdou Lahad moomu moo tax képp koo xam ne ñoo ngi lay tudd di ko tudd war ngay nekk nit ku dëggu waaye war ngay nekk nit ku ñu wóolu waaye war ngay nekk nit koo xam ne dangay dox ci dëgg di ko wax ndax Cheikh Abdou Lahad loolu rek mooy li ko ñoroon tey dégg ndigal di ko jëfee tey mooy ay tere ndax doo wax ci Bassirou Diagne dafa wax bu am solo ci jëfe ndigal rawatina ku am ku mel ne Cheikh Abdou Lahad moom de damaa dégg mu wax ne bi mu nekk Touba Belel gii moom sëñ Bassirou Diagne sëñ Abdou Lahad amoon na fii ab taalibeem boo xam ne fii la nekkoon ci kër gi yàlla def benn bis Cheikh Abdou Lahad sëñ boobu yàgg fi lool taalibeem mu yàgg fi téye bu yàgg mu bëgg a dem Cheikh Abdou Lahad bàyyiwu ko benn bis mu am tudd moom taalibeem boobu bëgg caa dem yegg ko Cheikh Abdou Lahad Cheikh Abdou Lahad ne ko doo ko ngénte ci man ñu maa koy ngénte bi xam ne suba la bisu tudd ma sëñ Bassirou Diagne wax na ne taalibeem boobu daf ko wax ne ko man day wax dëgg yàlla bëgg naa ndax gën naa sama kër buñ julee tamit naa luy oto dem fa mu ne ko li Cheikh Abdou Lahad wax te nga koo def te ngaa toog rek mu ne ko damaa fa damay dem balaa génn ma ñëwaat te Cheikh Abdou Lahad aaye woon na ko ne ko bul dem li ñuy wax jëfe ndigal ak déglu ndigal te di ko jëfee waaye Cheikh Abdou Lahad woo sëñ Ibra Gaye jox ko am xar jox ko ceeb bu doy jox ko diwlin bu doy la ci war a ci turba lépp mu jox ko xaalis bu takku na ko boo demee na nga dellu si waaye feri boobu boobu jekk ba timis mu luwee fi oto ne day dem waaye bi mu luwee oto dem bi mu eggee ca dëkk ba rek bi mu tegee tànk ndeyjooram ci suuf rek la ko jànne cappi matt di ko jàng mattee ñu toog ba waxtu gee sëñ Bassirou Diagne nee na Cheikh Abdou Lahad daal di koy woo ne ko
Basiiru ana diw mu ne ko moom de bu fekkee la mu waxoon ba yu ko dem na Cheikh Abdoulaye daal ne ko waat naa ne bu demee jant na ko matt ñu toog ab diir oto ba ko yóbbuwoon moo ko delloo si bi mu ñëwee fii Cheikh Abdoulaye bi mu ñëwee wax yéen ko Cheikh Abdoulaye ne ko diw la ñëw na mu ne xanaa jaan na ko matt ñu ne ko waaw jaan na ko matt mu ne loolu laa ko doon bañal de moo taxoon bëgguma woon mu dem kon dañuy war di tënku ci ndigal xam ne ñun ndigal rek mooy li ñuy jariñ fii mooy li ñuy jariñ ëllëg ndax Cheikh Abdoulaye liggéey na ko te war nañu yoon wi ñu xam ne Cheikh Abdoulaye ku ko am nga adduna ak li ci biiram ndax moom de sëñ Tuubaa daf koo waajal ndax bokk na ci sëñ Baara moom Amin moo njëkk a tuddee Cheikh Abdoulaye doom benn bés sëñ Baara ne Cheikh Abdoulaye ndax xam nga lu tax ma njëkk laa tuddi doom Cheikh Abdoulaye ne ko bëgg naa koo xam de mu ne ko dafa def ne keroog bi ngay waajal aw tur dafa maa fekk njëriñ ci sëñ Touba mu jox si am suñu jaxate ndigal ci ñu wutal aw tur nee na maa ngi fekk sëñ bi di wax ci ay kiimaan ak i may yu bëree bëri yoo xam ne mosuma koo dégg keroog sëñ Baara nee na ma ne man de lii ma dégg Cheikh Abdoulaye sëñ Touba di ko wax daal damay toog bu ñu dem ma ànd ak ñoom barkeel la ci waaye ñu ngi xalaat ndax su ma jógee sëñ bi dañ ma aaye wala du ma aaye waaye nee na bi si am si jaxte ñoom jógee war a dem nee na ma jóg topp ñoom ndànk waaye sëñ Tuubaa waxuma dara waaye nee na li gën a yéeme biñu demee ba ci kër gi ba ci néeg bi nga xam ne fi la ñuy waajal Cheikh Abdoulaye aw tur nee na dañoo toog ab diir rek sëñ Tuubaa ne te fekkaat def te nee loolu mosu koo def daal di wax ne jëmm ji day man si na koo mag waaye mënu su koo gën tam naa ci moom yaakaar kon yaakaar Cheikh Abdoulaye ja yaakaar sëñ Tuubaa Cheikh Abdoulaye tësu ko te wax li ñu wax tam ñu war a bàyyi xel mooy ndaw bu demee ba fukki at ak juróom-ñett rek wala ñaar fukki at war naa am lu bëgg Sëñ Abdoulaye ko waxoon Sëñ Abdoulaye bi mu amee fukki at ak juróom-ñett te bu fekkee Xaadimu Rasuul làqu li nga xam ne da ko doon woon ci waajuram mu jox ko Sëñ Amsatu Jaxate moom lañ ko joxoon moom lañ ko dénkoon bi mu amee fukki at ak juróom-ñett rek nga dem Sëñ Amsatu Jaxate ne ko guddi la fa dem ne ko Amsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko damaa bëggoon la ma jëlee woon sama waajur ngeen jox ma ko tey Sëñ Amsatu Jaxate ne ko xaaral ab diir waaye Sëñ Abdoulaye ne leen ba ma fi jógee tey di ngeen ma ko jox waaye bañ koo joxee nga xool ak njàmbaaram ak fit bu mu am ak jom ja ak bëgg Sëñ Tuubaa ga ak wóolu Sëñ Tuubaa ga ak yaakaar Sëñ Tuubaa ga bi ko Sëñ Amsatu joxee xaaju guddi la jógee Tuubaa takk ay gileem ak i fas dem fekk Sëñ Modou Moussa Taïf xaaju guddi léegi Sëñ Modou Moussa bi mu ñëw Sëñ Modou Moussa ba noppi ne ko Mbàkke de dama laa indiloon addiya li mu jëlee woon sëñ bi lépp moom mu jox ko Sëñ Modou Moussa ne ko nag damaa bëgg boo liggéey nga seeral ma Sëñ Tuubaa ne ko man te xeetuma ci alalam dara lépp jox naa la ko Sëñ Modou Moussa yéemu ci sëñ Abdoulaye ndax mu tudd nekk mu nekk ndaw ba noppi am fit bi ak jom gi ak bëgg lu baax ak taalibe gi Sëñ Modou Moussa di ko xool ba mu yàgg mu ne ko yow de li nga def du ma ko bind mukk mu niru bor du ma puus ay seere mukk mu niru ndenkaan waaye day danaa la ko dencal foo xam ne boo liggéeyee bu saxee bu meññee góob ko dana jafe ku ne xam ne Sëñ Abdoulaye kon li mu am daf ko liggéey Sëñ Tuubaa te it mboolem ñu fi nekkaloon waa kër Sëñ Tuubaa yi noonu la leen doon defale ba ci Sëñ Fallou mi Sëñ Fallou su boppam wax na ne Sëñ Abdoulaye képp ko ànd ak moom kenn gañeetul Sëñ Tuubaa kon ñun war nañoo góorgóorlu ndax loolu li ko indi mooy Sëñ Abo Guèye mii di waajuru di doon sëñ Baye Serigne Guèye Sëñ Abdoulaye toon na ay jamono yoo xam ne ku gane jamono Sëñ Fallou moo joxe tur bi ba benn bis am ku gane jamono moo Baye Serigne Guèye jox ko addi yu bari jox ko aw fas ne ko dama yëg ma ko Sëñ Fallou te tam sàkkal mu tur balaa tur joxe tur na nga dellu si Baye Serigne Guèye nee na bi ma ñëwee maa ngi fekk Sëñ Fallou mu toog ci néegum ñax ci kaw ci lal bi léegi boo ñëwee nuyu ko ba noppi ne ko Sëñ Abdoulaye bi moo ma yebal moo ma jox addiya yi bu ko jox addiya yi daal di womat fas Sëñ Fallou ne ko womatal fas mu won ma ginnaaw Baye Serigne Guèye womat fas mu won ko ginnaaw mu ne ko womat ko mu jëm mu won ma kanam mu womat ko mu won ko kanam mu ne ko womat ko watu ndeyjoor ak wetu càmmoñ lépp Sëñ Fallou xool fas ba mu yàgg mu ne ko Serigne Guèye mu ne ko Mbàkke mu ne ko Sëñ Abdoulaye lu ma sa baax rek jox na ma ko dem ko Sëñ Guèye mu ne ko Mbàkke mu ne ko Sëñ Abdoulaye ku ànd ak moom kenn gëneetu la Sëñ Tuubaa kon ku ànd ak moom sam xel war naa dal suuf it war naa dëgër sa jom war naa yokku ndax Sëñ Saliou ci moom seere na ko ci moom
sëñ Saliou radiyallahu anhu teg nañ kaset Sëñ Abdou Lahad mu di ko déglu mu jàgg ronko ñi génn mu jël kaala gi teg ko ci bët yi diir bi Sëñ Abdou Lahad di wax ronko di ba dëddalu bi Sëñ Abdou Lahad waxee ba noppi sëñ Saliou daal ne moom de nii mu mel naka jëkk da koo xëyee te lu yàgg la woon ndax nee na jamono sëñ Modou Moustapha waxtu woo xam ne masal naa am lu mu war a waxtaan ci dëkk bi wala loo xam ne da ko bëgg def ci dëkk bi daf ñuy woo ñun ñu tudd sëñ Touba kenn ku ne mu laaj leen ndigal waaye nee na waxtu wootee ba ñëpp teew kenn ku ne war a joxe sa xalaat nee na képp koo xam ne njëkk ngaa wax Sëñ Abdou Lahad da nga ko bàyyi xel képp bu Sëñ Abdou Lahad waxee ba noppi képp koo xam war ngaa topp ci ginnaaw da nga dellu si li Sëñ Abdou Lahad waxoon kon ñun wax dëgg yàlla li ñu war mooy góorgóorlu te xam ne li ñu am kenn amu ko Sëñ Abdou Lahad kenn amu ko kon war nañoo góorgóorlu nangoo doon ay taalibe nangoo dégg ndigal nangoo jëfe ndigal ñoo ngi ñaan sëñ Siiri Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér ñoo ngi ñaan waa kër Cheikh Abdou Lahad yëpp yàlla na fi yàgg te wér sëñ Moussa yàlla na fi yàgg te wér waa kër Cheikh Abdou Lahad yëpp ñoo ngi ñaan ñu yàgg fi lool barke Xaadimu Rasuul ñoo ngi leen ñëpp di siyaare ñëpp nag waxtu yi dafa xaw a xat moo tax waaye ñoom di jégg lépp wa salaatu wa salaam ala rasulillah jërë ngeen jëf